يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa mbokk julli mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu aadama ak ginne lu dul ñu jaamu ma kon lépp lu fi doomu aadama di def wala mu nekk fi ak moom na xam ne loola dafa nekk a'uuzu billahi samiil aliim min sharri ibliis shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil aalamiin wal aaqibatu lil muttaqiin wala udwaana illaa ala zaalimiin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw bañ sante yàlla julli ci yonent bu tëdd bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw ak yéen ci seen émission bi ñuy tuddee jotaayu koor seen mbokk Pape Ousmane Sarr di leen ko defal. ñu ngi toll woon ci woor yan condition mooy daje pour nit ki mën a woor yan condition mooy daje ngir nit ki mën a woor. condition yi waxoon nañ ne day aju faw mu doon ñaar ñu maandu ñu ko gis wala mu doon mbooloo moo xam ne loolu arab di tudde jamaa mustafida lay doon waaye ca condition yi nga xam ne waxoon nañ ko daje ci ñu door ca mën a sukkandiku. nga gis ne yenn saa yi dana am ay problème yu am barab sàngam gis nañu weer wi kon war nañoo woor ndax ay jullit lañ barab sàngam gis nañu weer wi waaye loolu coow la loo xam ne naka jekk yàgg na ca borom xam-xam ya waaye li nga xam ne moom lañ ci sukkandikoo rek mooy ñi nga xam ne ñoo boo tolloo waxtu wala ñoo li ñuy tuddee ixtilaaful mataali fu mu am loolu la borom xam-xam yi sukkandikoo mooy bu fekkente ne ñoo bokk heure su boobaa buñ gisee weer rek mën nañoo woor buñ gisee weer mën nañoo woor nga xam ne sous région bi mën nañoo bokk ñoom woor ndax ñoo bokk heure ñoo bokk waxtu woo xam ne ci la ñuy gis weer. kon nga yëg ne koor buñ koy xamle ci ab xamle bu gàtt mooy nit ki bay lépp loo xam ne day yàq koor moo xam lekk la wala naan wala jaxasoo ak soxnaam wala yu ko niroo lu njëkk fajar di jot ba keroog jant bi di sox waaye mu def ko ngir ak jaamu yàlla maanaam muy am yéeney koor mu am yéeney koor ndax nit ki mën naa xëy suba ba ngoon du lekk du naan waaye du ci am fayug yàlla ndax lan amu ci yéeney woor moo tax nit ki balaa koorama mat faw day doon ku yéene nga xam ne incha allah danañ ci ñëw mooy bokk na ci faratay koor. kon koor buñ ko doon xamle mooy loolu nit ki day bàyyi lekk wala lépp loo xam ne day yàq koor ci lekk naan jaxasoo ak soxnaam ak yu ko nuru waaye nag lu njëkk fajar di jottu ba keroog jant bi du so waaye mu am yéene def ci ak jaamu yàlla ne weer wi feeñ na daa war a woor. kon ci définition boobu nga yéggee ne koor am na ñaari farata farata bu njëkk bi mooy yéene. nit ki buy woor pour ñu nangu ak kooram faw day yéene ndax lislaam yonent bi dafa wax ne innama al a'malu bi niyyat wa innama li kulli imri'in ma nawa jëf yëpp daal mu ngi tënku ci yéene kenn ku ci nekk jëfam solo sa muy am wala daraja ja muy am mu nga aju cëlam ca yéene moo tax ndax képp koo xam ne la nga képp koo gis rek la mu yéene lañ koy fay wa innama li kulli imri'in ma nawa yéene koor nag mu ngi tàmbalee ci buñ ne gis nañ weer wi ba bu jant bi sooyee bañ gis weer wi foofu ci la nit ki di yéene tàbbalee yéeneem ndax bu tàbbalee yéeneem foofu baax na bu defee ci xaaju guddi gi it baax na bu ko defee it lu fajar gi di fekk nga xam ne day tolloog fajar gi nett baax na waaye loolu ñu ko yàlla dimbale ñu mën koo xam daa bariwut moo tax dañuy bëgg nit ki yéene lu njëkk loolu waaye yéeneem jooju rek genn yéene jooju rek dana ko doy diiru weeru koor wi nga xam ne bu yéene ci weeru koor wi fan bu njëkk bi mu yéene ne man kat weer wi feeñ na am naa yéene woor weer wi yëpp ci kattanu yàlla ak mbaaxam
yéene loolu rek doy na ko yéene googu rek doy na ko waaye ci sartu mu bañ a dogg ci biiru weeru koor wi ndax saa bu daggee rek wala mu def luy yàqu koor rek maam su boobaa yéene ja yàqu na yéene ja moom day tàmbaliwaat jeneen yéene ju bees waaye yéene jooju dootul mën a continuer niki noonu it képp koo xam ne dafa feebar su boobaa buy tàmbaliwaat woor day yéene niki jigéen ji nga xam ne dafa toll dem ba ci biir mu gis baax dereti jigéen digal ko maanaam li ñuy wax indisposé wala koo xam ne dafa am doom wala yu demee noonu wala sax koo xam ne dafa tukki boo xam ne lislaam may na ko mu bañ a woor su boobaa moom chaque jour day woor ndax koor waratul ci moom koor waratul ci moom maanaam condition yooyu bu dajee nga xam ne may nañ ko mu bañ a tukki su boobaa faw day saa su ne chaque jour day yéene ndax koor waratu ko su ko neexee am na droit doog moo tax chaque jour day yéene ngir mën a woor léegi nag bu demee ba koor waraat ko nag moom su boobaa bu yéene yéene dana mën a continuer waaye yéene ji it nag boo ko yéenee ba pare lu njëkk a fajar du jot yow yéene nga rek am nga yéene koor ne weer wi feeñ na jullit nga da ngaa war a woor maanaam da nga teewulaa def la nga war a def ba keroog fajar du jot mu ki yéene ci guddi gi wala dara lu njëkk fajar du jot mën naa lekk mën naa naan mën naa jaxasoo ak soxnaam wala yu ko nuru waaye nag bu fajar xëse jot yooyu yëpp moom jeex na bu fajar xëse jot yooyu yëpp jeex na waaye nag bu fajar jotee te yéenewul moom su boobaa du am koor su fajar jotee te yéenewul su boobaa du am koor moo tax koo xam ne dafa dem ba ñu salaatu mu wax ne gis nañ weer wi ci barab sàngam wala fajar jot na ba pare mu dégg ne gis nañ weer wi su boobaa nag day jàpp koor maanaam du lekk du naan ngir wormaal bëccëgu weeru koor gi du lekk du naan ngir wormaal bëccëgu weeru koor waaye taxul nag mu am koor ndax lan li tax ngay mën a woor da nga yéene da nga yéene lu njëkk fajar du jot da nga yéene lu njëkk fajar du jot du sukkandiku ci benn xadis boo xam ne sayyidatuna Xafsa moo ko jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ne man lam yubiti niyata fala siyaama la képp koo xam ne nii fanaanoowul yéen rek kooku amul koor kon da nga yëg ne nit ki balaa ak kooram a mën a valider faw day yéene lu njëkk fajar faw day yéene lu njëkk fajar kon yéene mooy bu njëkk bi waaye teewul nag benn yéene boobu rek dana ko doy waaye teewul danañ bëgg sopp nañ saa su ne wala chaque jour ci waxtu wu ne fekk guddi balaa bët set maanaam mu yeesalaat yéene ji yeesalaat ni moom war naa yéene kon loolu faw da koy bàyyi xel beneen ba ca des mooy mu bàyyi lépp loo xam ne day yàq koor lépp loo xam ne day yàq koor moo xam lekk la wala naan wala jaxasoog soxnaam wala lépp loo xam ne day bijji loo xam ne day yàq koor yii mooy yi nga xam ne fala budda nit ki sàmmonte ak moom ngir mën a sàmm kooram ñaar yi mooy farata yi nga xam ne mooy yi nga xam ne nit ki moom ab jullit moom la war a sàmmonteel moom la sëñ bi doon junj tasu di xaar ne siyaamuna lahu faridataani bila ziyaadatin wala nuqsaani koor moom ñaari yéene rek ñaari farata la am amul dolli amul wàññi kon mën nañoo taxalu foofu insha allahu beneen yoon ñu ñëw yegg li nga xam ne mooy fas yéene yàqu koor kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Tuubaa mbokk ji mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu aadama ak ginne lu dul ñu jaamu ma kon lépp lu fi doomu aadama di def wala mu nekk fi ak moom na xam ne loola dafa nekk